auzu billahi mina sheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defi ci ko fa nga dem defi ci ko fa ñëw leen ziar baax a baax a baax tey nag ñu ñëw yéen ci baat bu ñuy wax la yastaxlifannahum. baat bi nag moo gën a guddi ci alxuraan ci baat yi fukki araf la doo koy xool benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk mooy fukki araf mooy la yastaxlifannahum bi ngeen di dégg mi ngi nii la yastaxlifannahum nag day dox ci lu bëree bëri la yastaxlifannahum dana dox ci nopp la yastaxlifannahum dana dox ci mocc bopp buy metti wala mocc loxo yëpp dana ci def waaye la yastaxlifannahum tey li ñu tax a jóg mooy luy dindi liggéey ci nit liggéey nag bari nañu koy jàmbat te defuñu leen ko liggéey bari nañu koy jàmbat te ne jàpp nañ leen liggéey te liggéeyuñu leen ndax liggéey nit ki yombut yàlla suturaal na doomu aadama ba protéger ko boo xamante ni liggéey ko yombut dana am nag dis na ko jàpp nag waaye yombut waaye yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg daal maanaam da ngay bind la yastaxlifannahum 111 gis nga ko nii mi ngi nekk nii ginnaaw ba nga bind bismillaahi rahmaani rahiim da ngay bind la yastaxlifannahum 111 111 nag foo ko dégg code la bu yéeme 111 mooy xutbu mooy kaaf yi yow may déglu 111 loolu rek mooy lim bi xutbu wala kaaf yi day fekk en même temps daf lay yëkkati jëmale la kaw xutbu moom ku ne bëgg na koo doon kaaf yi tamit ku ne bëgg na ko lu lay fekk kon mooy 111 mooy lim boobu lim nag dafa jar respecté ci doomu aadama ndax code la mi ngi mel ni caabi boo ko ëppalee du ubbi waaye boo ko yéesalee tamit du ubbi moo tax code bu ñu la jox ci wàllu lasraar wala wàllu ñaan respecté code ba bu dee turu yàlla code ba respecté ko muy loolu bu ko ëppal bu ko yéesal loo ci def rek ci ñaari mu manqué wala mu yées rek doo ci jëriñu kon na nga bind la yastaxlifannahum 111 téeméer ak fukk ak benn boo paree nag yaa ngay dem nga wut xasum xay lay àndal de nga sango ci juróom-ñaari fan bu dee liggéey bu nekk ci yow la lay toj incha allahu rabbi kon la yastaxlifannahum nga lu gaaw ci toj liggéey la na yaatu képp ku jàpp ne dañ laa liggéey wala am nga yàqin ci ne liggéey nañ la bari ñu ko jàmb nag te liggéeyuñu leen dañu am yeneen feebar waaye laa ñu am yeneen jafe-jafe rek waaye ki nga xam liggéey jàpp na ko daal dëgg-dëgg moom na bind la yastaxlifannahum ji ngay gis baat baa ngi nii baat bi rek ngay bind téeméer yoon ak fukk ak benn 111 boo ko bindee 111 pare da nga koy boole xasam xay nga sango ci juróom-ñaari fan boo ko defee fu fekk liggéey incha allah rabbi dina ko toj ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu